yor sama doom yi ñu nekk ay doomu yoonu yàlla tëddalantew ma tàppalantew ma kenn ëmbaluma fa ma dëkk Pikine nga ma juddoo yaroo fa góor mësta ubbi sama ñaari tànk yi xool li ma waddoo nekk Allemagne gi tubaarikàlla yor sama ñaari doom yi di xëy di liggéey nekk ci sama bopp tàppalantew ma ci benn hôtel kenn newul àtte leen ko fee man dañ maa gën dëkk ci réew mi am sama connexion bi di taal sama live di wax li ma saf ñu naan ay rox su demal ak naan kan moo may xoqatal la 60 000 cas yi bërki démb yéen da ngeen a comprendre de même xew mi tamit lu mu neex xew mi lu mu rambaaje 60 000 cas yi da ciy joué man gis naa ay live yoo xamante ne instant bi ay live kat lañ comme man de instant bi dañoo kontaan mais dañuy def comme semblant que ne nii parce que buñ sañoon tey règlement de compte bu am ñoom ñoo koy lijjanti ci seen compte te man yàlla dafa def ne man soxlaw ma ay vues man ay vues soxlaw ma ko man fii coupé naa fi live ci 20 000 personnes man coupé naa fi sama live ci 30 000 personnes man coupé naa fi sama live ci 10 000 personnes man bu ma taalee live même bu 1 million personnes taxawoon bu lukaa tourné ne ma mama ich habe hunga fay naa sama live kon xam ngeen ne man waruma man ay vues bërki dem boo njaay 29 000 laa coupé sama live keroog 59 000 ma ne karaj sama live daal di koy coupé kan mooy am 60 000 kaat fii nii di live di ko coupé ci noonu kon war ngeen a xam ne man waruma ay vues waruma ay abonné te maa ngi gis ñu naan dem leen ngeen désabonné waaye léegi man bu ngeen désabonné man lan la may wàññi TikTok bi man dafa fay man sama kër man TikTok man fayul man sama kër de waa léegi yow yaa ngi ñëw abonné ci koo xam ne moom delloowu la yëgut ni sax ne yow abonné nga ci yow kooku est-ce que boo dindee sa abonné dina ko yëg man booy ñëw di abonné am na ci ñoo xam ne man yëguma ni sax abonné nañ ci man kon ki yëgut na yow abonné nga kooku boo dindee sa abonné est-ce que laa wax dina ko yëg wax dëgg yàlla yonent bi abonné yi nag fayul facture de fayul kër fayul facture fayul école xale loolu moom dama bëgg ngeen xam ko pour mu leer man ku désabonné ku toog laa yamale maa ngi nii 8000 cas di toog di waxtaan kaawuma defuma dara kon xam ngeen c'est pas les marabouts c'est Dieu li nekk ci man yàllaa ko def ci man sama étoile kenn mënu koo nëbb TikTok bii dama fiy toog ba mu neex il faut ngeen nangul des fois li almaanaan maanoon da ngeen di nekk ngeen démocratique ku nekk ngeen nangul ko xalaatam caga Dubaay bee di leen wax naan leen dem leen ngeen désabonné ak yooyu njëriñ bi ma leen amalu leen ko ki toog noonu tey nee na moom moo leen di yónni def leen man njëriñ bi ma leen amal moom amalu leen ko parce que man au moins même su ma leen joxul dara am naa samay conseil yu pertinent yoo xamante ne dama leen koy jox dinaa fi toog ba mu yàgg problème am fi ñun ñëpp ñu toog daal di koy décanté man sama ñëw ci réseaux sociaux yi ñëw ma fi pour noonu rek dama fi ñëw pour leneen ak leneen man nit ku baax laa man kenn mënuma bonal man kenn gënuma xol bu rafet kenn gënuma ko fii nii ci TikTok bi maa gën a rafet xol ci lu yàlla bind maa gën a mën a sonn ci problème mu jàmbur lu ma dal rek sama xol ma ko yóbbee parce que dama am yërmande mënuma gis nit ku sonn mënuma gis nit ku jaaxle mais man TikTok mënuma changer nit ñi mënuñu maa changer léegi nag dama dégg ñu naan benn natt Linguère Saliou xawma dama teggi 40 millions xawma loolu c'est pas vrai waaw man damaa xamante ne yéen kooku noonu ki leen koy digal dofu Dubaay bi nga xam ne heure bu yeewoo saaga Sonko di koo xam ne amul vie léegi dama déggaat beneen problème ñu naan ay nattu 40 millions ay nattu kii ma di leen wax ne leen dalal leen seen xel man duma dugg lu ma mënut duma leb duma ñaan soxlaw ma dërëmu kenn ku ma may nag ma jël mais ay 40 millions 5 loolu c'est pas vrai yoruma xaalisu kenn Linguère Saliou mu ngi may dégg bu baax a baax su ma ko yoreelee xaalis na génn def vidéo ne Rox yoreel na ma musuma bokk natt 40 millions ba ma juddoo ba tey man Fall laa sant
man gor laa natt Fanta Mboup laa bokk te natt bi incha allah janvier lay jeex te laaj leen Fanta Mboup ndax man mus naa toog tëbal natt wala ma naan làkki daadaa natt bi le 28 la le 24 laay natt Fanta Mboup bi ma bokk maa ngi natt presque 1200 euros chaque fin du mois balaa weer bee dee sama natt day ñëw parce que dama koo mën man duma def lu ma mënul soxlaw ma yëfu jàmbur duma jël yëfu jàmbur lekk 40 millions ba pare tëdd ba pare toog nii tubaari kàll ci TikTok bii nii di wax man dinaa yore nit di taal sama laay 24 heures sur 24 bu leen ma mentionné ci yooyu na njëkk tey na mujj tey Roxu kay waxal ne day saaga Roxu kay waxal ne waaye dafa jël yëfu jàmbur wala mu jël lu mu moomul man fan laay dugal 40 millions natt 40 millions man dama koo mën xanaa sama bokkee natt 40 millions man duma lekk duma naan sama doomi kon duñ lekk xanaa kon damay ñëw rek takk sama kii loolu amul de parce que yoon la nag nga leeral parce que dafa am ñoo xam ne dañ maa bëgg am na duul yoo xam ne moom buñ la ko duulalee dangay ñëw rek nga leeral Linguère Saliou su ma ko yorelee dara na génn taxaw ne Rox yorel na ma lii wala yorel na ma laa duma dugg ci lu ma munut cadre natt boobu nag duma ci wax parce que sama yoon nekku ci yorelu ma kenn kii que ce soit fekkew ma fu ñu yorelee nit sama gat nekku ci ñay yéeg di wax ñooñu lañ yoreel ñooñu nañ ko def ak Linguère Saliou bu ma kenn limati ci ay natt 40 millions ki 30 millions man damaa nekk man ci bases yooyu parce que coow ñëw na rek ñu commencé duulaale di ci boole loo xamante ne bokkul li may leeral nii nag pour ñi ma bëgg di ma suivre looloo tax ma leen koy leeral parce que man sax yëguma ko woon dama jékki saari ñu naan ma waa Roxu nee nañ xaw ma la natt 40 millions yàq diw ak diw ko lekk man fan laay dugal 40 millions man damaa am njëgu natt 40 millions man natt bi ma bokk ci natt Fanta Mboup la te 1200 euros la chaque fin du mois man dinaa lekk man duma lekk riba duma lekk lu ma moomul su ma naree lekk lu ma moomul yàlla nañ ma ko dëjale wala yàlla na feeñ ci sama njaboot lekk xaalisu jàmbur nii trian jël yëfu jàmbur lekk ko man riba jiguma lu bon jiguma man su ma njaaloo ni barki Seydina Muhammad su ma xëyee damay ñàkk lu baree bari dafa am nit ñoo xam ne yàlla da leen a wàcc te lu bon jigu leen man su ma lekkee loo xam ne man moomuma ko man day feeñ ci man genre nit boobu laa moo tax tëddalantew ma tàppalantew ma tey bu ma demoon fii nii encaissé benn kooy nii nga xool balaa 2 semaines mën naa fajoo 2 millions wala ñu sàcc ma 3 wala ma nekk ci ay difficulté ba ku ma gis yërëm ma man takkuma tilimu ma xale bu set wecc laa ñaari doom laa yor bu ma neexoon di entrer di dugal ak a génne su ma neexoon li sama moroom yi di def ma def ko su ma neexoon gàdd sama saak hôtel ak hôtel ma tëdd bu ma neexoon tëdd sama kër gi bañ a liggéey bëgg lu yomb su ma neexoon duma sonn mais doxuma ci dara lu ñàkk fayda rus naa sa dugal góor sama kër man góor du ñëw sama kër fii sama kër bu sonee poste moom moo fi ñëw kon nag duma tontu benn caga bu toog man ñi may laay fal nii di wax ci man xaaj bépp ñenn ñi ay caga lañ ñenn ñi dañ leen a biiral ay doom nii amuñu jëkkër xëyuñu gontuñu jàppuñu ci dara xam nga lan la jalousie liñ naan la jalousie de ça dem naa ba dégg ci ñu naan waa waykat yi buñ ko wayati ça vous fait mal man dañ may way parce que man dama mën a artiste damay jàpp ci seen promotion man rek maa fi mën a challenge way boo xam ne ñëpp fàtte woon ko way bi xewaat loolu yàlla man la ko defal man su ma toogee ba sama papa Youssou Ndour génne son boo xam ne génnagul kenn amagu ko mu yónnee ba ci man ne joxal leen ma ko Rox ma jël son bi déglu ko am nag tubaarikàlla confiance boobu noonu daa rëy ci man su ma toogee ba ay Ngaaka Blindé di ma mentionné lu Sénégal def boole ma ci kon man bokk naa ci réew mi ba pare du yéenay pëtaxlu waale ci coow li naan da ngeen may génne ci réew mi mënta nekk TikTok bi fii ku nekk da ngay teggi sa natt fii ñëppay teggi natt maam bu sa taayee teggi na fi natt bigi teggi na fi natt man su ma teggee natt tamit damay jël rek ma xam ne teggi naa natt mais teggi natt tamit du noonu de sénégalais yi man ak ñoom ñoo far
barki Seydina Muhammad bañuñu ma peut-être nag mën nañ maa mere mais may naa la fii ak 2 semaines yéen kon da ngeen a neex ngeen ciy pëtaxluwaale li ma leen def naa leen ko ba pare te ma leen def noonu jàpp leen nengeñ leen mbot leen daan leen yóbbu leen Fayland loolu tubaari kàlla bu ngeen ko déggatee man ni man maa leen ko def kon ci yire ngeen mën a jaarale ni ngeen di pëtaxlu man kenn mënu maa xas ci TikTok bi parce que xas bi leen rek ngeen ciy dégg ak a ñaaw Roxu Sida Roxu Pirog Roxu nanani Roxu nanana man je suis fière de moi tey bu ngeen toogoon dégg ñu naan Roxu de ñu ngi koy tëdd fële wala bu ngeen déggoon ci xasi ñu ne am nañ benn limotifu Rox wala bu ngeen toogoon déglu ne dafa ñàkk jom dana yàcc na yasar man bi may am 18 ans laa jëndal sama yaay xaru tabaski man bi may am 18 ans laa commencé fayal sama yaay location man ci famille bu modeste laa judd fekk sama yaay muy dañ-dañi di sonn demal fee mu aal ma 1000 francs demal ci diw mu aal ma 1000 francs ma fexe ba tàqaleeg sama yaay dépense fexe ba tàqaleeg sama yaay location takk sama ndigg ba mu dëgër